waay Samba sàcc de mënoon naa dugg ci sama kër gi raxas ma ba ma set wicc àbb li ma yor yow daal ngi leen lay bàyyi ci kër dangaa dem ma toog fii di xool bët ma ne naa tëdd fii si photo yow maa xam nga ne bu gaañu ñëwoon dañuy àbb li ma yor yi moo ko si àdduna nelaw a ginax laay nelaw yow ma tiim la nelaw a ginax laa nelaw de ne li nga dugg si ni nga yaakaar ne yëgul yëgoo ma man de fi mu toll nii damaa sonn dara mënu ma ko damaa Dakar dem nga ba ñëw laay lay laa dem naa ci yaay na mu ba ñëw yaay na ba defal na la taraanga jël naa fa ñaari borole la fa yaa moo xam ne jamono jël naa fa ñaar jël fa ñaari jasneer yu bokk waaw jëlal ma numbe la mu bëgg amul waaye man defal naa ko sama choix man jëlal ko li ma bëgg loolu nag yaa ko sii fekk moom de xam nga lu ma ci gën a neex damaa mbartaw rek wàcc ci élage mu ne ma fees naa ma ne ko waaye sa client la yaa may ñëw élage daal jël na lépp ba jëlal ma mesure noonu dumbe après na dem jëli mesure li ma jël lépp daal 210 000 la ak ñaw beeg lépp nga ni maa la ko wax te sama bopp bokkagu ci samay dàll ñëwagul sama poset ñëwagul ku baax waaye yéen nag waaye soxna si yow bëgg naa la neex loolu bëriwul yow bëriwul li ngay jël 200 000 bëriwul maalaw xanaa da ngay gént wala da ngaa ah yeewoo déet gént man ma la sax damaa yaakaaroon maalaw déet gént na may waa ñu wax ak ma ni maalaw yaa ngi may gis nii maa ngi lay gis yow damaa toog fii nga ni ma jëlal lu la saf ndax ren damaa bëgg nga sañse su ma lee wax lu la saf lu la neex kay maanaam yow tisi bu la neex waaye ba tey waaw garaaw noonu ma amuma benn discuté de ah bu fekkee da nga am loo ci kii ma jëli déedéet loolu kay garaaw lépp nga ne ñaar ñeent fukki junni ak ñaari junni ba ma ci boole ñëw beeg yëpp daal te daf maa wàññil nag ndax la fa yaa dafa seer ma yàlla na la sax benn mbubb ma nga ca tëyër ba la yaa kay nga waru woon jël la fa yaa la fa yaa rek nga waru woon jël da nga waroon a jël tisi fat ma gul bi xam nga nu ñuy def tisi fat ma gul xam nga nu ñuy def bàyyi ma jël de waaw dama lay tooñ xam nga dama lay tooñ yow yaa toog na sa soxna sañse xam nga di jekk yow laa am yaay sama xam bi tax mi tax waaye li ñëpp di wër yàlla teg ko sa loxo bii wallaay sa jég bu ne lu maaral mooy yow man yàlla teg ko ci say loxo moo tax saa yi ma awee fii paay sama gars yi naan ma jëy ma leen si bi yenu ma leen yéen nii rek ngeen di def ma ne maa ngi dugg noppal dama sonn waaw te boo paree nga fekk ma ci biir maam lu ma la wax baax na waxi mag gone du ko fekk baax na daal ñëw yàq nga samay nelaw rek xam laa la xam bàyyi dem ma ni nekk mu may dox yow yaa gën ci man waaw lii mooy la nee naa la boo ko xëccee sama yaram mooy day nekk ko wuy moo fi yaa ngi noonu de yow yaa ngi def bëggante xale ba léegi ñun ay mag lanu bàyyil bëggante xale lii de moo du ko neexul ba neexul li nga jël daa bëri de jël ñaata fii 200 000 xar ardu bi ma war koo jox 300 000 ma ak sama nekkaal de ma kii ma war koo fay njëgu gerefaas 150 000 ak jasineer ba mu jël waaw boo ko boole waaye yàlla baax baax yow maalaw dafa dul ñëw maa ngi ñëw ñëwal gaaw maa ngi ñëw xam naa moom dafi yem sek rek nga boo noppee rafle yow li ngay wax lan la lay wax yaa ko xam lan la mun nu be waaw sama xarit la waaw mun nu be sama nawle la waaw maa la xotti na mun nu be bu tabaski gi waaw ba léegi xotti ko maa la ko lu tax xam nga lu tax waaw ba ma la xamee ba léegi lii laa la xamee musoo changé di wax ma loo ma sa changé yow fi mu ne nii boo doon jigéen la sa affaire yépp ci biti lay génn waaye yëpp yàlla dimbali na la ba da ngay góor boo doon jigéen dàgg sant rek yooyu moo nekk ci yow waaye yow ku bëgg a def ak yow foo jaar mu diri ba jàkkaarloog yow di jollu mbeerante yow ay wax
yow da nga defe ni yow nii nga mel nii nit bu bëgg a def ak yow day wax ak yow de ku la bàyyi nga say raxas fokki ndab nga naan lan li nga wax waxuma ko xam ne problème waaw maa fa nga def sa bopp bi maa la ko mba dinga xotti ci nii wala ca naa loolu yëggagun ca boo ko deful bakki Cheikh Diop Mbaye bu fi xar mi duggee maa bi foos dóor ko fi nga ñàkk dinaa la ni dëkk ren ni xar mi di def nga di ko def te dama xotti nga bàyyi fa xar déedéet lu tax ma lay xotti kay sama nijaay dem ko mérito wul ay dóor déggu ma waaw nga de yaa ma ko def ma def la ko nga de yaa ma ko sabal ma sabal la ko waxuma loolu li ma bronché ci suuf lan la fakk yaa wax naa ko bu na ko waxaat ah kon bu doo ko waxaat rek baax na jàmm nee na ñooy yow jógal fii man kay su ma ko déggaatoon léegi maa ngi yow ñu jëflante ko fii mu toog kilifa def ko ci naaju tàng kilifa bi dàggal si ne xale bu ndaw o nga ñàkk fu la bëgg a dee kan mooy xale man yow mi waaw waaw lambal ni loo daj si kii lu mu sax ah xam nga ko ah si waaw yaa mu toog kilifa li yaa juboon foo nga fekk reetaanu mbaam ko la reetaan maa ko def sax sama yaay moo ma tooy moo ñu bokk ak yow yaay demoon sax nak ko ca bëgg a def mu beew bàyyi xel ni mënu ba fu mu sañcee naa fa sañcee